sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñeenti fan ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñeenti fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ci tere wàccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. ñaanu bis bi yow yàlla yaa moom sama koor te yow rekk laa gëm te ci sa wërsëg ci laay dogee yàlla na nga ma jéggal li ma jiital ci ay bàkkaar ak li ma yeexe. allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëriwaana aji woor joo xam ne jëlewul dara ca kooram ga lu dul ab xiif. bëriwaana aji taxaw guddi di naafila joo xam ne jëlewul dara ca taxawaayam ba lu dul ak ñàkk a nelaw. xadis bi ibnu maaja nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila al-juu' wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila as-sahr rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 6h06 juróom benn waxtu yu tegal juróom benn simili. tisbaar 13h45 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. gee 20h28 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaari fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. di so 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. waxtu jàpp yi muy waxtu yu ñu bàyyi xëdd 5h59 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. waxtu dog bi 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.